bu dee 2019 la am lu mu ko ji. nga ni wax quelques années plus tard bi ñu ko jiiñee lu xew ca corniche ci tappale c'est pas vrai parce que li metti noonu li metti noonu am la mais 2000 la bokk Ousmane politique gugul ci politique mais 2019 bi ngay wax égal mais bu fekkoon te année boobu nga commencé quelques années plus tard waaw ban année quelques années plus tard ci ñi dégg tubaab mënta nekk ñaari 2019 fekkee ñaari at la sax 2021 kon quelques années plus tard bi ban année wala après suite boote bi la xew biñ ko jiñee suite boote ba pare en 2021 kon ci la xew ab parce que entre 2019 ak 2021 ñaari at fi nekk waaw léegi kon quelques années plus tard bi ban année la mën a am parce que quelques années plus tard et entre 2021 ak 2021 ñaari at kese fa nekk kon Cheikh Yérim Seck loolu lépp day wane tappalekat yow nag tappale wërul parce que yow nit nga koo xam ne dañ laa xam ndaxte d'abord da ngaa nekk nit koo xam ni ci sa cursus scolaire yëpp ak universitaire kenn musulaa gis réew taxawal say intérêt bopp rek nga mos a tax comme tey ci man ñu jàng ndox man Gaston Berger bu Saint-Louis mën nañ koo firnde def nañ assemblée générale à l'université Gaston Berger ñu wàcce la AG pour bi demandé étudiants yi war a jël parole yow comme tey ci man nga war a jël parole yow assemblée générale ci assemblée générale parce que dañuy jàpp traite et que tu es au service d'un mercenaire tu es un opportuniste ci yow yaa daan dem di nettali recteur yow yaa daan dem di nettali au rectorat lépp li nga xam moom loolu lañ la fa tuumaal ci université Gaston Berger ñu taxaw di def assemblée générale nga ñëw période de grève parole war a jël parole wàccal mercenaire loolu loolu les gens de ma ñoo nekk Gaston Berger ñëpp mën nañoo firndeel li may wax les autres aspects duma ci dugg mais yow Cheikh Yérim tu as toujours été un opportuniste loolu nga dund foofu université Gaston Berger ci loolu nga mos a nekk ku ne gis na fan yëpp ci net bi Moussa Dadis Camara wax lu garaaw ci yow Cheikh Yérim te loolu mu wax day firndeel li sa inter rek nga mos a nekk yow Cheikh Yérim Moussa Dadis Camara dafa wax ab journaliste ivoirien égal ñaar yëpp wax yoo xam méngoo nañ la seule différence le journaliste ivoirien il a traité comme un mercenaire ak ki nga xam ne Moussa Dadis nga demoon seeti en Guinée Conakry montant wu xaalis bi rek ñoom ñëpp tàppalekat boo xam ni yow da ngay chantage te ci loolu nga mos a nekk Jeune Afrique loolu nga def ay président yu mel ne ay ñoom Omar bu mel ne moom dem cëpp seen réew en tant que journaliste Jeune Afrique dem def say investigation ba xam lu bari ci réew mi ñëw chantage pour soppi li ngay wala bañ a bind ci ñoom loolu nga mos a def defoo leneen kon yow ci salte yooyu da nga cee yàgg journaliste ivoirien bi li mu wax mooy quand le général est décédé là-bas pour dans la crise guinéenne moom mu demoon fa couvrir les événements ñëw fekk la ngay doog a génn ci Dadis Camara nga ñëw ni leen jarul ngeen fay dem parce que kii il ne vaut rien Dadis Camara jër te bind ci moom journaliste bi ni loolu bi nga ko waxee daal man sama moom journaliste moom may defee sama liggéey ak nu ma ko dul defee nee na mu daal di dem toog ak Moussa Dadis Camara ni leen yéen dinaa leen jox information yéen yu sérieux yi waaye journaliste bu mel ni Cheikh Yérim Seck ñu fii toog di ma laaj 500 millions Guinéen kooku du ma ko jox sama xaalis journaliste c'est un journaliste qui n'est pas sérieux donc Cheikh Yérim Seck yow journaliste mercenaire et un vulgaire mercenaire
yow notre génération suñu rôle dafa war a taxaw ci li nga xam ne moom mooy intérêt parce que ñun suñu génération sommes une génération de rupture. ñun dañu ñëw fekk génération moom si depuis 1960 dañoo nekk di lekk alalu askan di paccoo alalu askan di yàqte alalu ànd ci ak système qui est là boo xam ne bëgguñu fi jóge parce que li ñu bëgg mooy sénégalais di gën a ñoom ñuy gën a nekk ci une génération loolu lañu fekk muy une génération ñun dañu souffrir ñu nekk une génération si dañu sa xeex pour l'état nga xam ne taxaw nañ suñu génération naam yow mosoo bokk ci xeex nga xam ñoo nekkoon ay élèves di xeexal seen réew. Cheikh Yérim yaakaar naa ne war nañ ba toll nii ak at yi nga am dootuñu ay xale war a taxaw ci ñiy defar ëllëg nga mën a am woyu baax. yow Cheikh Yérim Seck yow war a taxaw yow am un jeune qui s'appelle qui est de la même génération nga xam ñoo nekkandoo université jàngandoo fa suñu ku ci nekk sa liggéey mu taxaw di xëccoo réew ñëpp ñu xam ko lépp lu ñaaw depuis que ñu nekk étudiant yow Cheikh Yérim Seck ñi nga xam ñoo dooleel réew mi soppeeku sa intérêt wala intérêt keneen parce que Ousmane Omar Gadiaga intéressé chance Ousmane la mu incarné ce changement qui est voulu par ce changement les keneen ku mën a doon rek nit dañuy taxaw ci ay tappalekat taxaw jàmmaar wax ci tappalekat yow Cheikh Yérim alors que waroon nga ñi nga xam ne ñooy defar Sénégal ngir ëllëgee ñu man lañ laa jox mooy man laa way bu baax nga xam ne ëllëg daañ ñëpp ku ci nekk maam def say maam ku ci nekk sama maam taxaw Sénégal nekk ci telle situation lii la sama maam yow Cheikh Yérim Seck bëgg a taxawee ñii dooleel ay tappalekat ñii dooleel ay sàcckat ay régime yoo xam ne nga yàq réew mi depuis 1960 c'est pas digne et c'est pas je suis désolé mais vraiment Cheikh Yérim ça vole trop bas ce livre bi nga xam nettali ay ñàkk fayda di dugg ci ay considération yoo xam ne da nga koo inventé yow Cheikh Yérim tout simplement luñ la def parce que luñ la essayer de détruire boo xam mun leen ko détruire parce que sénégalais yi duñ ay dof yow Cheikh Yérim Seck munoo yàq der sur des questions parce que yow bi coowal fil boote am ñëpp gis nañ la ne ci télé ñu cay wax man du ma ci wax parce que nekkuma ci à l'aise parce que effectivement waroo ci parce que yow disqualifié en matière de bu ñuy waxtaan ci mbirum waroo cee bokk taxaw yow tu l'avais assumé ni la damay parce que waruma bokk ba tax li nga xam ne moo mujj am mooy bi ñu jiiñee sa doom siif waroon koo tëj kas ñu yombalal la ko téye mujj ñu ko téye yow sa bopp yaa léegi daan yar sama njaboot ak taxaw sama njaboot génn ci vie publique bi dootuma waxati ci mbirum Sénégal damay dem toog liggéey sama liggéey booba nag annoncé war nga ni da ngay nekk ci beneen xeetu liggéey waxoon ni da nga nar a toog di bind ku bëgg a bindul ab livre jox la tey effectivement nga waxoon nga nekk maanaam ku bëgg a def ab livre tappale jox lay information ko neex la koy kenn du recoupé kenn du seetu ci dëgg ay objectif ka lay jox ay moyens moom ngay toll la neex bindu la neex ci loolu nga nekk loolu nga def donc sa livre bi loolu la yàq deru Ousmane Sonko pour que yenn sénégalais nga xam si xel neex nañoo këf nga mën leen a tappale ci ay tappale ndaxte yow sa xarañ ciy tappale nga ko am sa xarañ ciy tappale nga koy jaare bi ñuy jàng j'ai dit que yow faisais partie des bons élèves loolu du lu ñuy doo woon ab élève doo woon am ñu fi dañu bokk génération xamante ñun suñu génération xam ci ku niil yombul woon mais dëgg yàlla tu n'étais pas la hauteur de Dieu mais quand même bon élève ñu jàngandoo àll mais yow li ngay def nii gàcce la li ngay def nag bettul kenn parce que yow Cheikh Yérim comme ni ma ko waxee fii en 2012 nga taxaw ab xale bu jigéen ay satu taal xamanteeg yow
ci ab conférence wala benn intellectuel boo xam ne moo amoon. bi mu jeexee nga fexe am numéro ngeen di ko waxee ko ni nga ko waxee weddi woo ko. matul sax quelques jours xale bi sax doon waajal France tukki dem France. nga invité ko yow ci benn auberge su Madamel. xale bi dans le premier temps ne la ma bëgguma ñëw te man du may fréquenter milieu yooyu. nga naxanteeg moom posé ko beneen milieu ba yaakaar ni foofu la nga dem ba dernier ay pexe nga yóbbu ko ci auberge chambre 9 septembre 2012 nga dem nekk ci biir chambre 9 xale bi ñëw nga fexe ba dugal ko ci nii yéen ñaar ngeen nekk ngeen tëju fa ngay naxante yaa wax ci tribunal ne li xale bi wax li nga ci d'accord mooy li ngeen seq yéen ñaar a ca d'accord waaye weddi wu ni seq ngeen ngay nettali yow parce que man maa ngi woon ca procès ba ñëwoon naa ba may ñëwit si je dis la vérité parce que dama bëggoon déglu xool ndax lii ñu lay wax yow parce que j'étais choqué képp koo xam sama génération suñ la bëggee bundu xataal wala ñu jaay damay nekk sa wet kon booba ñëw naa taxaw pour xool ndax lii nu lay jiiñ wax dëgg yàlla lu taxaw la wala waaye yow yaa nettali sa bopp ne man maa jël sama awra di ko jonj ci awra benn moment mënatuma téye sama bopp ma yegg ci moom ba ma ciy yegg jooyu ñeneen nit ña fa nekkoon wedd nañ ne yuuxu yi foofu xale bu jigéen bi ni mu bàyyi donc yow yaa waxal ñam kon li yow ñam nga alors que Ousmane Sonko te yow sa certificat médical ca sa procès certificat médical yaa défloré la fille maanaam yow yaa dindi ndaw jigéen moom xale loolu la certificat médical te yow weddi woo ni effectivement loolu am nee nga loolu lépp nee nga yaa dindi ndaw yaa yegg d'accord loolu lépp d'accord fa nga doon jafandu da nga ne moom xale bu jigéen d'accordoon na xale bu jigéen bi nee na lii rek moo doon kon yow nangu woon nga yow Cheikh Yérim Seck ka def nga xale bi ceexatee nga doom mais Ousmane Sonko certificat médical la moo wax ni yow Cheikh Yérim Seck livre loolu ngay wax ci suite boobu tu devais avoir intellectuel au moins nga wax di chargé Ousmane Sonko lépp loo xam lu ñaawal ak di ko présenté comme maniaque sexuel loolu nga def mais lépp loo xam ne la procédure lu leer nan la luy setal Ousmane Sonko tu n'as pas parlé des témoins yi setal Ousmane Sonko waxoo ci lenn loo xam ne setal Ousmane pièce bi ëpp solo yaa ma ko gën a xam mooy certificat médical moo wax ne yegg amul violence yaa gën a xam loolu yaa gën a xam loolu nga yàppale ñi nga àndal sa dossier yow en 2012 yow xale bu jigéen boobu su fekkoonte ne Amérique buy wane ni jekk am kon doo fanaan benn guddi kaso yow Cheikh Yérim Seck ndaxte boobu yow kenn bëgg la woon a créer parce que tu ne constitues pas un danger mais kii nag moom c'est une personnalité boo xam ne politique boo xam ne mooy ki teree nelaw Macky Sall bin nga ko ci tu l'as fait avec beaucoup ay saboté yoo xam dëgg yàlla da ngay boo koy wax sax baax xam ne baax na da koy ñàkk a fayda ci effectivement moom mooy tere Macky Sall bu nelaw donc Cheikh Yérim Seck yow fi nga wàcc tey suufe na comme nam daan suufe am na loo xam ne nag kenn du ko fi nangoo tey kenn du ko fi nangoo ëllëg te réew mi nag mu ñu fee nekk benn leader di fi nekk ñu ni sénégalais yi ñoo moom suñu bopp ku ñu neex la ñuy fal ñu bëgg a wut tappalekat éliminer ñu kooku loolu taxaw di ko xalaat sax xalaati dof la yow Cheikh Yérim Seck dugg ci lu ne ba mu des dugg ci vie privée jàmm
et de ce qui fait rire mooy ma gis nga ni dama gis nga ni ñii nga xam ne tudd naa leen wala ma wax ci ñoom wala ma wax ci ñoom ay saaga lan may tontu ak di dugg sama vie mais yërëm yow sa livre sa jàmbur vie privée jàmbur rek nga dugg yow amul lenn loo def loo xam ne ci ay xam-xam nga ko teg te du ay tappale nga def ko ci lépp ci ay privé ay nettali ak loo xam ne ay histoire yu amul ay tappale wala histoire boo xam ne nga dem defar wax ko da nga ko bëgg a yàq kon nag yow munoo fee nekk ci vie privée jàmm comme da ngaa dugg ci vie privée Ousmane Sonko di jéem a yàq der moom am na droit comme keneen koo xam ne aussi moom am na droit li mu xam comme ni nga def parce que tamit comme yow da nga génne ab livre day nettali di wax ci vie privée jàmm loolu nga def nag bu ndey tontu rek lañ mën a tontu la tontu ci leneen parce que bindoo ci leneen c'est pas da nga am des questions stratégiques des questions yoo xam ne am na solo pour réew mais la tontoo kon ci mërsëg yooyu kon bu boobaa wax li nga wax parce que suñu fàttalikoo journaliste yëpp yi mos a bind yëpp wax ci ay même fekkente lu neex ñu jël ay exemple Alé Niang bind na vraiment livre boo xam ni waxul ci benn kenn wax dëgg yàlla ko ci ay tampale parce que soo bindee ci ay faits yu précis mais dañ lay tontu ci la nga fekkente ci vie privée jàmbur nga di wax ay waxi tampale di inventé di chargé doomu jàmbur jox defu la nga xam ne yow comme nga ko waxee da ngaa war a génération de rupture bi mais seet ca yéen boo ci bokkee dañoo fekk parce que mosoo ci ñun suma génération dañu xeex depuis étudiant yow mosoo bokk ci ñuy xeex élève depuis étudiant ngay nekk université wax naa ko sànq mosoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo taxaw jëmmal université taxaw ci xeex étudiants yi seen condition yow ci sa jàng nga nekk góor nga jàng set doon nga ñafe ci sam jàng mais di nekk ci ay tappale ak di jege administration rectorat ak rectorat kon yow loolu ñu nekk yow ma bokkal université Gaston Berger dañ ko wet kon nag loola nga nekkoon ca nga nekk ba tey léegi nag olof yi dañ ni kéwal du tëb doom jëy bët loom la olof yi wax comme kéwal du tëb doom jëy bët nag dafa am rek man yow xam question yoo xam ne dinaa la koo laaj yow Cheikh Yérim Seck première question ci sa livre bi yaa ngi présenté ku tudd Cheikh Omar ni mooy sa waaju Cheikh Omar moom mooy kan Cheikh Yérim est-ce que wax nga nit ñi kan mooy sa bëggoon naa nga wax Sénégal kan mooy sa waaju waa Louga dégg ñëpp laa lay njëkk a laaj est-ce que Cheikh Yérim man nga ñoo wax kan mooy sa waaju góor te bul ñu wax sa baay mu jiitle dañ wax ñu yow Cheikh Yérim mooy sa waaju kan mooy sa waaju waa Louga yëpp dañ ko mën a seet beneen laaj bi ma lay laaj Cheikh Yérim Seck mooy nga wax ci yan condition la sa rakk jooju tuddoon Fatou Sini yan condition la génn at loolu aussi j'aurais bien aimé nga wax ko Sénégalais Cheikh Yérim Seck on aurait aimé ci yan condition la sa rakk ji nga xam ne reye fii Dakar tegoon kaamilu alxuraan bi ci dënn lan la defoon